ca atum 2020 lañ fekkoon sëñ bi ca bustaan moom Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg te wér waxtaan ceeg moom laaj ko ci ndigal mu ne am ngeen ci ndigal booba tey daal saa buñ déggee kàddoom rek ñëpp jóg Ndakaaru ak Cees ak Mbuur ak Pekkees ak Louga ak ñoom ñëpp mënuñu lim ci tënk daal Serigne Saliou rek la ñu bëgg te it sant nañu bu baax waaw wax dëgg yàlla sagal nga ñu sëñ bi it booba ak léegi wax dëgg yàlla ndimbal lim ñuy dimbali ak yërmandeem ak taxaw gi ñuy taxaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñun ñëpp yokk nañu bi ñu jokkee ci moom di ko liggéeyal waaw mbooloo maa ngi nii kàddu rek moo leen fi bàyyi woon boo nañu woon dem leen Maodo Mouride ñu dellu waaw bu ñu yiwee rek ñu mën a dem jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf Balaye. ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. di leen jégalu ci coono yi ñi tege. te di leen jégalu ci coono yi ci tege. waaye nag ñu xam ni. yoon wii ñu jaar. mooy yoon wi jariñe. mooy yoon wi jariñe. kon nag yàlla nañu sëriñ bi teg. kon nag yàlla nañu ci sëriñ bi teg. gën a teg. gën a teg. te dimbali ñu bañ koo wàcc. tam dimbali ñu bañ koo wàcc. te ngeen jàpp ne ni. te ñu jàpp ni. lu baax li ngeen bëgg. lu baax li ñu bëgg. noonu la ko seytaane bañe. noonu la ko seytaane bañe. lu ngeen gën a góorgóorlu ci jéem a tegu ci yoon bi def lu baax. lu ñu gën a góorgóorlu ci jéem a tegu ci yoon bu baax. seytaane gën a takk laxasaayam. seytaane gën a takk laxasaayam. fas yéene leen a yàq. fas yéene ñoo yàqal. kon nag léegi loolu fulla rek lay doon. kon nag loolu fulla rek lay doon. am leen fulla. am leen fulla. ba yoon wi ngeen jaar. ba yoon wii ñu jaar. bu leen ci seytaane jéem a teggi mukk. bu ñu ci seytaane jéem a teggi mukk. loolee nag kenn ay xalaat rek lay doon. loolu nag ay xalaat dong lay doon. mooy li suñu borom digle. mooy li suñu borom digle. moom la sëriñ bi digle. moom la sëriñ bi digle. yéen it moom ngeen sàkku ci sëriñ Saliou. ñu nit moom la ñuy sàkku ci suñ borom. ñu ngi ñaan loolee sëriñ Saliou waxoon. ñu ngi ñaan loolee sëriñ Saliou waxoon. ni mu àndee ak ñun. ci ni mu àndee ak ñun. ba bu ñu yembaree. mu taxaw xaar ñu. bu taxawee xaar ñu te gisuñu. mu dëppaat jël si ñu. kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax ba waxtu wu gestoo rek gis ñu ci kanamam. lépp luñ gisul nag lu dul Serigne Saliou loola seytaane rek la. kon nag Serigne bi nee na bu ko defee loolu ñu gën cee góorgóorlu gar ci sunu bakkan. Serigne bi nee na mi ngi jégalu ci yéex gee miinante gi nu miinante ak daara ji. waaye nag nee na miinante gi dana tax. xëy na ñu gën a nasu kon ba liggéey bi gën a tegu ci yoon incha allah. Sëriñ bi nee na danaan tegu na ci yoon waaye nag des na. waaye nag nii ñu def nii dana waral saa suñu duggee ci waar wi gis lu ñu jaaxal des na ko mën a yëgal. moom it saa su jaaxale fu mu bëgg mboola dem fa. dina mën a jokkoo ak nun su ko defee ñu gën a mën a jàppalante ba liggéey bi gën a tegu ci yoon. su ko defee nag su ko defee nag ñu bañ a jàpp ni benn dar rek la ñu am muy Touba Xelkom. dañuy jàpp ni fu liggéey bi nekk rek foofu ab dal la ci ñun. bu ñu ñëwatee déwén ñu jàpp ni am na foo xam ni fa lañ leen gën a soxla. ñu jàpp ne am na foo xamante ni fa la ñu gën a soxlaa. su boobaa danañ ñu ko yëgal incha allah. bu boobaa nag dal bi mën na fii doon. waaye nag nañuy fexe ba mbooloo mi mànkoo. ba bu ñu soxlaa. incha allahu rabbi dégg ngeen ko. ci kàttanu yàlla. waaw day nee na day mel ni. liggéey bi. bu nosu woon. démb ci waxtu wi liggéey bi yegg. waaye man dama naan Xelkom yi ma ñëw yëpp. waaye nag nee na daan Xelkom yi ñëw ñëpp. Xelkom ji laa gën a yëg ab coono. Xelkom ji la gën a yëg ab coono. te ñàkk a nosu googu rek moo ci feeñ ci liggéey bi. te ñàkk a nosu googu rek moo ci feeñ ci liggéey bi. waaye nag jàppale ngeen ma ci ba. waaye nag jàppale nañ ko ci ba.
bi ma leen ko waxee. bi mu nu ko waxee. ba mbooloo mi dem. ba mbooloo mi dem. yéwéne nañ lu bari. kon nag nee na mi ngi ñaan sëriñ bi yàlla yéwénal sunuy mbir. te defal nu ndimbal ak tawféex. te yokk xéewal yi. amiin. ba nu xam ni. kenn ku nekk ci ñun. xéewal googu mën naa ñëw ci moom. ba li ñu soxla ci liggéeyu Xelcom bi yëpp. mel ni moom rek mu man ko amiin barki sëñ Touba. loolu yomb na sëriñ Touba. waaye nag pas-pas bu leer naññ. mooy tax loolee rek mën a am. kenn ku nekk na jàpp ni loolee mu bëgg te yéene ko. bu egsiwut ci moom. na seetaat boppam. moom daal sëriñ bi moom. ndab lu set wicc rek lay defu ñamam. te mooy pas-pas bu dëgër. kon nag sëriñ bi nee na ñu sellal xol yi ba pas-pas bi jiitu ji. loolu rek mooy tax ñu mën a jariñ ci sëriñ bi. waaye nag lu ñu ngi ñaan luñ ci lot yàlla nañu sëriñ bi gàttanul boppam. ca defal ñu ci lu kawe njortam. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. kon nag mbooloo mi nanu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaanal mbooloo mi. ñu di la ñaanal sëriñ bi suñu borom yàggal la fi tamay la wér. waaye di ko ñaanal sunu jëwriñ sunu sëriñ Cheikh Mbacke. alhamdulilah rabbil alamin kon nag mbokk yi nañ tàllal loxo yi sëriñ bi ñaanal mbooloo mi. jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf Mbacke yaa waral jaajëf Mbacke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf Mbacke yaa waral jaajëf Mbacke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf Mbacke yaa waral jaajëf Mbacke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf Mbacke yaa waral jaajëf Mbacke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf sëriñ Saliou jaajëf. jaajëf Mbacke yaa waral jaajëf Mbacke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf sëriñ Saliou jaajëf Mbacke yaa